Lat Diop dañoo toog benn jour ñu woo ko gendarmerie Kër Massar ñëpp dégg ne Lat Diop dañ ko woo Lat Diop dem da wuyu ji ñu ne ko Lat Diop benn waay de moo ñëw mu ne yow da nga ko dénkoon xaalisu 1 milliard jamono événement bi mais Lat Diop ne ko bu ma ko dénkee xaalisu 1 milliard na génne xaalis boobu ma ko dénk na ko génne après c'est la Lat Diop ñibbi këram ñu ne waa jooju ana les informations wala ana les preuves yi wane kal parce que waa ji dafa ne Lat Diop de daf ma bëggoon dénk sax information jëm ci ancien ministre des sports bi di Lat Diop ñoom nag dar nañuy daal di xamle kookee di Lat Diop daan nañ koy daal di arrêté niki tey ci suba gi foofee nag ca AIBD moom Lat Diop moomee nag nekk ancien ministre des sports nag la ñu daal di xamle ay booru 7 heures du matin rek lañ ko daal di arrêté bi AIBD bi bi bokku tek sax AIBD bi bi ma bëgg xam nga ne lii yëpp du yoon mënoo tere nit ki génn dëkk bi te justice tere wu ko mu génn dëkk bi lii yëpp day wan ok c'est bien non dañuy waxtaan non donc c'est bien là donc on peut dire que Ousmane Sonko quand bi ñu ko jàppee këram ñoom ñëpp ñu jàpp ko denc ko këram kon c'était non aujourd'hui c'est pas normal hier mais tu m'as posé la question xaaral tuuti mais boo waxee da ngay boole ñaari boor yu bokkul man je sais que Mohamed peut-être yow doo suivre actualité Sénégal Ousmane Sonko xaaral tuuti Ousmane Sonko dafa amoon problème ak Adji Sarr ba ko juge bi woowee si la ñu téye passeport am ne ko dañ lay tere génn réew mi parce que da nga am problème ak justice. mais pas génn këram. waaw non déglu ma la xaaral tuuti rek da nga may déglu. juge bi moo téye passeport am ne ko dam la tere nga génn réew mi ba ñu ubbi enquête xool problème bi lu xew. Lat Diop xaaral tuuti Lat Diop amul benn juge bu ko woo ne ko sa passeport andi ko. da doon sëñ bi Mohamed nit ñi dinañu déglu ñii di déglu dofuñu. nit ñi comprendre nañu. léegi ma noppi nga wax. waaw may ma wax. waaw. ok voilà. merci. réew bu am justice. nit bu demee aéroport di voyage yi. policiers yi bu ñu ñëwee ñu ne ko yow dañ la tere voyage yi. dañ lay génneel kayit ne monsieur le juge sangam moo ne nañ la tere voyage yi parce que dafa am dossier boo xamante ni dañ la siy enquête. yaa ngi dégg mais mënoo xëy un bon jour nga dem aéroport pour génn réew mi. police ne la dañ la tere génn réew mi kan moo ma tere génn réew mi autorité bi ma ko sant autorité bi amul droit boobu nit pour ñu tere la génn réew mi day fekk nga nekk contrôle judiciaire te loolu ku lay jox contrôle judiciaire du ministre de l'intérieur du premier ministre du président de la république du douanier du gendarme c'est les juges c'est les magistrats magistrat mooy juge kooku moo la mën a tere génn ministre de l'intérieur mënu la tere génn bi parce que citoyen lambda la comme yow ministre bi mënu la tere génn réew mi parce que citoyen lambda la comme yow mais ki nga xam ne mooy juge kooku moo am droit te sa passeport ne la dama lay tere génn réew mi parce que am na loo xam ne dama la si nar a juge te bu ma la soxlaa pour nga ñëw wuy si ma peut-être du ma la gis loolu moo tax ñu ne kii dañ ko tere génn réew mi contrôle judiciaire la nekk Ousmane Sonko bañ ko tere génn réew mi parce que dafa amoon problème ak Adji Sarr ñu nangu passeport am Pape Alé Niang bañ ko tere génn réew mi parce que bañ koy juge ba mu waxoon affaire arme yeeg yu kenn xamul ñu ne ko da nga ñëw contrôle judiciaire boobu juge moo ko convoqué jël passeport am chaque fin du mois da ngay dem si monsieur le juge nga wane ne que monsieur le juge je suis là mais ñoom Lat Diop ak ñeneen amul benn juge bu leen interpellé pour ne leen que yéen aaye naa leen génn réew mi bu doon juge ñëw na ne aaye naa leen génn réew mi ku taxaw aéroport yaa tooñ sa bopp mais amul benn juge bu leen notifié ministre de l'intérieur notifié wu leen ministre de la justice notifié wu leen kenn notifié wu leen téye sa valise dem aéroport ñu la doo génn réew mi loolu c'est de la dictature bu dee dañuy wax dëgg ta la ñu bañ a am far bañ a am man Lat Diop bu sama dara mais bu la ñuy wax droit la ñuy wax defuñu droit qu'on se dise la vérité lii dara là maintenant tu peux m'écouter maintenant les gars tranquille lay déglu ok de dëgg nga expliquer pour nga xam maa ngi lay déglu nga dafa àdduna boo ci nekkee da ngay xool da ngay nit ci boppam day cohérent te cohérent bi bokk na ci man Mohamed ma bañ a doon naafeq ma may bëgg di wax bañ a jaxase xelu nit ñi wax lu bokk ak lu bokkut gis nga tey Ousmane Sonko da nga ne tey Ousmane Sonko dafa am benn juge bu ko wax nii ok tout ça yow aéroport ngay wax Ousmane Sonko juge bi muy wax ak moom bu ko moom ay këram de moom këram lañ baare këram ñëpp di gis ñu baare ko ñu ne ko yow doo génn fuñ ko teg fenn ku ko wax. am na fuñ ko teg bàyyi ma wax. non am na fuñ ko teg parce que doo doon def trouble à l'ordre public. wuy ma sama trouble à l'ordre public. wuy ma sama waay. ba ngay wax damaa noppi wuy ma sama waay ba ngay wax damaa noppi ngir yàlla yonent. dinaa ñëw.
vas-y gis nga wuy ma xam nga bi muy génn. ñëwal amul juge amul tribunal amul kenn amul benn juge bu mu bind kayit ne man maa wax ne Ousmane Sonko bu mu génn. billahi ministre boo woo ci télévision boo ko woowee wax ko laaj ko ne ko est-ce que diw mën a day wax déedéet waxuma dara amul benn ministre bu nga ñu ne ko léegi doo génn léegi démb waa APR yow ak ñeneen ñëpp koo ci woo wax ko li muy défendre lan lay wax day wax ne dëgg la ñun suñu yoon nekku du ñu wax tey ñu jàpp ay sàcc te nañu wax ay présumé sàcc ñu jàpp leen te wooguñ ci ñëpp wala leen éditionné donc ñu ne leen ñii daal diw mi ak diw Mohamed ak Californie ak diw war ñoo génn réew mi lu ko waral parce que man leer na ma tey Mohamed bu ñu ma bàyyee ma génn dootuma ñëw am na ñenn ñu génn te ñëwaguñ ba léegi de te am na koo xamee ne sax ñu ngi koy waaj a defal mandat d'arrêt donc nag xam nga lan mooy problème bi mooy tey bu la juge di soxlaa te mu leer na ma tey ñu ngi jëm ci wàllu enquête sama waaj c'est droit ñoom ku ñuy jël liñ cay dépensé di xëccaat nit ki pour mu ñëw ñu koy xëccaat di ko ay mandat d'arrêt saa waay ñu téel ci réew mi balaa ngaa génn da ngay leeral kenn jiiñu la da ngay leeral dañ lay leeral ne est-ce que lii dañ la ko joxoon dénk la ko dañoo bëgg xam ndax liñ la dénk est-ce que amul lii ak lii na la demee nga ñëw wax bu ñu xamee ne la ngay wax dëgg la ñu bàyyi la nga dem ñun noonu la ñuy def duñu dem Minimata Sall bu ñëwee jàpp la ànd ak diw ñu jàpp la tëj diw mi ngi saaga ñu ànd ak moom ñun demuñu noonu ñun duñ demee noonu ñun am na ñoo xam ne dañuy bokk si ñun boo ko defee loolu te def ñu dugal ci kaso bi kon Ousmane Sonko démb lañ ko defoon yéen ñëpp da ngeen ne dafa jaadu léegi nag tey yéen ñëpp da ngeen ne dafa jaadu tey ñi def ko nit ne leen bu ñu génn réew mi ndax dañoo sàcc ñëpp day xam ne dañoo sàcc man sax maa ko wax ñu ne léegi ngeen ne loolu c'est pas normal yow xam nga li ngay wax ni wax dëgg yàlla léegi mën naa ñëw merci Mohamed Ousmane Sonko bañ ko teree génn réew mi passeport am la ñu jël parce que dafa am problème ak justice mooy digganteem ak Adji Sarr monsieur le juge te passeport am may ma tuuti rek yow boo ñëwee si problème këram la ñu baare loolu c'est parce que dañ da doon def trouble à l'ordre public attends mais Mohamed tu m'écoutes s'il te plaît ba nga wax léegi dama noppi di la déglu par respect s'il te plaît mal déglu wax Ousmane Sonko da doon taxaw jékki-jékki taal otom jaar Parcelles jaar Grand Yoff andi fa bouchon nit ñi di ko topp taximan yi duñu liggéey borom njaga njaay yi duñu liggéey borom tata yi duñu liggéey loolu trouble à l'ordre public la te tey pour ngay def ay marche wala ak lu mu mënti doon da nga war a dem ci préfet demander autorisation mais boobu sabotage la si doon dugal te tout le temps bu génnee ay junni ni topp ko ñuy taal ay lacrymogène ay nit di si xeex pour éviter loolu ñu ñëw baare buntu këram te loolu peut-être préfet mën na si am dugal parce que dafay ne kii bu génnee day def trouble à l'ordre public nanu baare démb rek gis nga opposition bu bees bi dañu ne woon dañuy manifester fële ca place de l'Obélisque préfet signal leen ne amu leen droit manifester ñaata auto police lañ fa tegoon non dis-moi ñaata auto police lañ fa teg pourtant loolu ngeen doon xeex yéen a doon wax ku bëgg a marche dañ ko war a bàyyi mu marche. defal naa xaaral tuuti je termine non may ma je termine